na neena deggu na len djel na ay matuway yo xamne dafa ne dina ci jappale ndaw yi nga xamne ñi won ci mbedd deug na sen na djel na ko par bu beuri tek ci table mi ne mom lay tamale ak ñu lu mat ñetti témé ak juroom fukki milliards lool du xaalif ci tax waye su président de la république défé jëf jox ñun ñi nga xamné ay ndawam lañu té nekk ci base nekk ci commune képp kuy responsable ya xam dañ la nommé ya xam dañ la élire nga dégg woti président bobu waro xaar kenn ci jëkkeunte ci population yi lo am lu mu neew neew nga bokk ko ñoom ngir dalal xalé yi loolu mo waraloon suñu tank tay ji ci discuter ñu ñew and ak suñuy natago suñuy mag suñuy rat suñuy jigéen suñuy lingère indi suñu contribution bi nga xamne ay tonu ciéb la plus de 200 litres d'huile ak 250 kg de sucre lu tout